asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet ba rawatina ci chaîne bi muy Serigne Dieyndy TV mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen di baalu xaq ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daari ne ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk yi tey dañoo dikk ak yéen ci gént dàll nag mën nañ cee wax lu yaatoo yaatu ndax mën naa tekki soxna mën naa tekki waruwaay mën naa tekki jëkkër mën naa tekki liggéey mën naa tekki tukki xanaa tey rek dañ ciy dikk ak yéen ci li muy tegtale ci wàllu soxna rawatina bu fekkoon na koo xam ne day listixaar lu mel ni sëy wala boog muy bëgg a dugg ci sëy yaar yooyu mooy am ndax ñaare nit lu mu bëgg a dugg rek yàlla dana ko ca wan dara wala boog mu cay ñaan sax bëgg caa jot loolu nag bu fekkoon na kuy listixaar sëy wala ku cay bëgg a dugg wala ku cay ñaan gént dàll yu màggat dañu lay xamal ni mag la bu fekkee jigéen la dañu lay xamal ndaw si mag la bu fekkee góor la dañu lay xamal ne mag la nit nag mën ngaa gis mu yor jëmmi xale fekk boobu mag la ci biir bu dee danga gént bakkanu dàll bi mooy war wi dagg dañu lay xamal ne bu dee jigéen mas naa sëy maanaam du xiij du amul ak ndaw bu dee danga gént sol ko daal di koy summi dañ lay xamal ne sëy ba du yàgg danga cay dugg léegi génnaat ca bu dee danga gént lu mel ni dàll marakis wala dàll mukke loolu day tegtale ku am diine boroom diine bu dee danga gént dàll yu màggat dañ lay xamal ne maanaam bu fekkee danga gént dàll yu manki bu fekkee danga gént dàll yu manki nga sol ko jotu la ba tey ak ñàkk déggool mi ngi ci bu dee danga ko sol mu ëpp la maanaam dàll yu ëpp la mën naa tekki ku la sut am xel maanaam ku la sut am lees ku la ëpp ay pexe bu dee danga gént sol dàll yi dagg loolu ak tàggoo la boo ci duggee da ngeen tàggoo dàll yu dagg ba tey bu fekkee danga gént say dàll réer ci ab sëy loolu ba tey ak jaaxle la ay jafe-jafe la bu dee danga gént di ko sol ak summi loolu dañuy xamal ne da ngeen bari lu ngeen tàggoo maanaam sëy bu ñuy defaraat lay tekki bu dee danga gént dàll yu saxaar loolu day tekki sëy boo xam ne naqar lay doon bu dee danga gént dàll yu melxat loolu mettitu lay doon yaakaar juy tas la maanaam danga ko yaakaare ci moom du demee noonu bu dee danga gént dàll yu tilim ku bari ay jafe-jafe la maanaam ku bari ay jikko yu ñaaw la daal bu fekkee danga gént dàll yi nag mënoo fexe ba sol ko ci gént gi loolu benn mën naa nekk doo ci jot wala boog boo ci jotee pour nga jariñoo ko day jafe bu dee danga gént ñu jox la ay dàll loolu nag bu fekkoon ne dangay ñaan ci wàllu sëy wala yu mel noonu wala mu nekk sa yitte nga gént ñu jox la ay dàll loolu dañuy xamal ne danga ci jot bu fekkee danga gént nag ñu nanguwaat say dàll loolu bu fekkoon ne kuy listixaar sëy wala boog diggante bu naqari nga gént say dàll ñu nangu ko bu dee jëkkër ji danga xam ne yow soxna si danañ ko jëlaat bu fekkee góor ke bu dee ndaw si danga xam ne sa borom kërit maanaam dañ koy nangu ci say loxo bu fekkee danga gént dàll yi nga gis ci jinax di ko kej maanaam jinax dina ci di ko yàq wala di mel noonu dañ lay xamal ne am na koy yàq sa digg ak moom bu dee danga gént ay jaan yu ndaw maanaam ay wala jaan ci dàll yi dañ lay xamal ne borom njaboot la bu fekkee jigéen la bu fekkee danga gént dàll yi gis ci ay fas-fas wala nga gént dàll yi ñuy yeew ko fi barab danga xam ne bu dee soxna la dañ koo téye wala dañ koo liggéey pour nga jot ci du jafe dana jafe bu fekkee ku góor ki lay danga xam ne dañ koo téye moom it pour nga jot sa jëkkër du yomb ak yu mel noonu kon lii ma fi wax lépp mën naa nekk ci ku góor ki mën naa nekk ci ku jigéen ki
mu jëm ci wàllu sëy koo xam ne da ci ñaan wala des saxaar mu bëgg caa dugg comme nii ma la ko waxee nga gént ko noonu lu ci bari na lu muy daje lool ak lu ko nuru kon li première partie la incha allah bu ma dikkaatee yow danaa la leeralal lu jëm ci wàllu waruwaay bu fekkee dàll la dikkee wala boog bu dee ci wàllu liggéey bu fekkee dàll la dikkee ak yu mel noonu waaye nag na nga wéy di abonné ci seen mag di ko tasaare ndax bokk na ci li koy yëkkati bokk na ci li koy dundal